asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp vraiment di leen remercier fii 37 benn kër moo woote woon tey bëgg def benn atelier du dimanche pour benn activité boo xam ne activité pour environnement bi la 37 benn kër association la muy riverain wu 37 yi ñu dëkk 37 ñu tuddee ko 37 benn kër wala 37 benn ëtt la rek kër yëpp nekk benn ëtt donc buñ koy wax aussi xëy na jigéen ñi nekkuñu fi mais mën nañu wax idée bi si ay jigéen la jógee si ay mag boole si donc boo waxee 37 benn kër mënuñu wax 37 benn kër te waxuñu aussi 33 benn kër parce que moo ko inspiré donc c'est une première donc 33 benn kër am na 37 benn kër am na bu ñu sañoon mu am 39 benn kër ainsi de suite mu couvrir Médina bi yëpp donc benn kër mu mujjee si Médina benn kër waaw donc loolu mooy objectif bi donc bu ñu ko doxalee nii def naa da baax mais nag 37 benn kër association la intergénérationnelle ñëpp si bokk mag góor jigéen mag ak ndaw ñëpp a ngi si donc ñuy nekk si ay activités yoo xam ne ay activités de solidarité la ñu ngi koy def di encadrer xale yi jàng di def ay remise de prix mais nag environnement bi moo ñu gën a soxal dans un premier temps dañ ne premier objectif mooy environnement xëy na yàlla def na y a des travaux yoo xam ne état bee ko démarré moo ñu sax tardé la parce que pôle yi ñuy defar tey ça fait plus d'un an que ñu ngi koy stocké fii doon xaar liggéey bi pare pour que ñu jox ko distribuer ko kër yëpp mais comme liggéey bi dafa taxaw te gis nañ ne daal ça fait 2 ans ñu ngi on marque le pas moo tax ñu ne daal on n'attend plus ñu def benn atelier du dimanche boo xam ne avec corps de métier yi nekk ci koñ bi yëpp ñu ñëw defar ay pôle def ci étiquette numéroté ko kër par kër distribuer ko nag ci koñ bi yëpp donc muy geste la daal boo xam ne association bi moo koy def mais lii étape boo xam ne loo xam ne fixé woon nañ ko bu yàgg atelier bi fixé woon nañ ko bu yàgg mais dañ ne woon tant que environnement bi parewul nawet bi pare liggéey bi pare ñu jox ko comme ça ñëpp mën ko respecter donc am na yeneen yu siy topp parce que du ñu yem foofu rek bu ñu defee poubelle yi xëy na am na nu ñuy def ba associer ba organiser ramassage d'ordures yi même bu ñuy am ay sac poubelle estampillé 37 benn kër sax ñu def ko muy loo xam ne activité boo xam ne ñëpp siy dugal seen loxo su ko defee dañu am ay sac poubelle yoo xam ne dañoo koy jënd di ko joxe si kër yi ñuy respecté li si def ñu ngi siy liggéey ak waa UCG bëgg nañ ci liggéey ak ñoom ñu ngi siy liggéey ak INCI aussi nit ay association la yoo xam ne ñu ngi siy bëgg a jàppale ak ku mel ni Mamadou Diakhaté junior donc ñoom ñëpp ay partenaires lañu yoo xam ne dañ siy liggéey ak ñoom ak UCG donc war nañ ci liggéey pour ñu kii ñoom nee nañu sax pôle weñ yi xëy na amul mucc ñoom dinañu jox ay pôle caoutchouc incha allah donc war nañu daje ak ñoom donc loolu 37 benn kër la. est-ce que yéen a ngi xalaat ci li may dégg mooy tri des déchets fi lañ jëm. waaw xam nga moo tax ma ne organisation bi fa la ñu jëm dinañu def dinañu jéem wut ay sac poubelle yoo xam ne même bu ñuy def ay couleur sax ñu def ko ay couleur bañ a boole déchet kii bi déchet aliments yi ak déchet solides yi nga xam ne mën nañ ko tri dañuy def tri nañ mën a def tri bi jéem a yar nit ñi yëpp ci affaire boobu donc bu ñu ci liggéey ak UCG xëy na ñoom nañu jox ay pôle yu mag yoo xam ne dinañu permettre ñu def ko par couleur ne yii déchet animal la wala aliment reste aliment yii déchet solide la yii fer la yii caoutchouc la yii plastique foofu lañu jëm waaw ce qui fait que xëy na nag après ñoom dañu am ay auto de ramassage yoo xam ne dinañ ñëw jël ko donc mais lu dañ ne woon nañ ko def une première pour 37 xëy na jéem a def tache d'huile surtout dans toute la Médina donc liggéey bi ñii ñu ngi def ay travaux dañ si jéem a taxaw parce que bu gis nañ ne liggéey bi xëy na dañ doon wax ne égout yi ñu def dafa tuuti diamètre yi dafa tuuti eau de ruissellement beeg kii bi du dem bu baax mais loolu il faut que nit ñi def seen loxo bu ñuy paree seen liggéey ñun dinañu veiller si environnement bi nañ si veiller ba nga xam ne kenn dootu si def suuf wala comme pavé nañu déjà bu ñu defee trottoir yi normalement suuf waratu fi dem donc nit rek moo fay sotti wala ñu sàcc couvercle yi yooyu yëpp nag dinañ ci taxaw mais ni ma ko waxee si njalbeen 33 benn kër fa la ñu inspiré woo loolu lu baax aussi ne dañu roy ko dara newu si waaw roy lu baax dara newu si te moo tax ma ne bu ñu defee 33 benn kër def 39 benn kër 37 benn kër ba mujjee si Médina benn kër loolu mooy objectif bi mais ñëpp dugal si seen loxo aussi ñëpp dugal seen loxo si gestion environnement bi aussi ñëpp dugal seen loxo mooy di xool liñ siy sotti même bu fekkee am nañu ay bouche yoo xam ne pour sotti ndox la on va veiller à la propreté mais bu liggéey bi pare si lay gën a yomb bu liggéey bi pare nga xam ne dale nañu pavé nañu trottoir yi goudronné tali bi normalement suuf waratu si nekk et puis ndox waratu fi taa
parce que booy xool tali bi 37 booy xool 37 ñun dañu judd fekk fi tali bi bu ñu ko gasul woon 37 mosul am pax tali tubaab yee ko defar malheureusement nag tali yi ñuy mujj a defar du même qualité ñun bi ñu juddoo tali bii lañ fi fekk te mosuñu ko gas bi ñu ko gasee nii lañ ko gas. waaw parce que ñun bii 37 mosul taa moom. Aujourd'hui yéen a ngi ci environnement. Est-ce que yéen a ngi xalaat yenn explantation à savoir la sécurité à savoir d'autres choses yoo xam ne mi ngi gangréné. waaw comme ni ñu ko waxee si banderole bi cadre de vie la cadre de vie bi ñu ngi siy veillé mais effectivement 37 benn kër njaboot la mais bu ñu waxee 37 benn kër il faut ñu xool effectivement sécurité 37 si lay bokk sécurité de proximité bi la. parce que léegi sécurité nit am na sécurité boo xam ne mënoo teg policier de partout mais am na koñ yoo xam ne mën nga ko aar mais bu ñu organiser woo mën nañu am suñu benn sécurité de proximité ba pare am ay intervention former nit ñi xam nga am nañu yàlla def na xëy na am na ñoo xam ne def nañu croix rouge donc pour les premières interventions les premiers secours am nañu ñu bari ñu ko fi def léegi aussi il faut que ñu former nit ñi pour les premières interventions les premiers secours muy que ce soit muy incendie que muy début d'incendie yooyu yëpp il faut ñu former nit ñi ba nga xam ne dinañ former nit ñi aussi parce que yàlla def na aussi au niveau de la rue 37 il y a presque tous les corps de métier am na ay techniciens bâtiment am na yëpp dinañ dem ba nga xam ne ak solidarité bi ñu def bu amee benn kër bu soxla liggéey ñëpp mën nañ ci ñëw jàpp ñu redresser ko wala ñu defaraat ko et puis defaraat ba façade yi am na daal loo xam ne daal bëgg nañ ko tëral. lii bi ma koy def nii yàlla def na adjoint au maire chargé de cadre de vie dañu dëkk ak moom informé naa ko mais moom it loolu mooy kii am nee na daal effectivement li ñuy def baax na mais bu ñu ko mënee def si Médina yëpp moo gën mais comme ñun mënuñu ko defandoo fépp dañ ne nañ ko commencé moom nag bés bu ñu waree participer bu si ba jàppee ñu jéem ko lawal fépp quoi. mais adjoint premier magistrat muy Mamadou Diouf chargé du cadre de vie dem naa informé ko waxtaan seeg moom. ñoo xam ne ay 37 benn kër la nekk dans la diaspora et très actif muy Italie Espagne Maroc am na ñu fi nekkul ñu nga Touba du ñu fàtte si ñaan donc ñëpp daal a ngi si te dafa boolewaat ñëpp daal donc loolu remercier ñu nekk si 37 benn kër duñu wax nag te remercier te ñaanaluñu aussi ñoo xam ne dañu jiitu. ku mel ni Maodo ku mel ni Boy Ndiaye ñoo xam ne dañ ci doon dox seen tànk tuuti yàlla def fekkewul li ku mel ni Maodo poubelle yi moo ko jënd te gaañu na il y a 3 mois je crois te États-Unis la nekkoon di participer biñ ne dañuy jënd poubelle moo génne xaalis ñu jënd poubelle yi donc ñu ngi koy ñaanal aussi di ñaan suuf oyof si fi mu nekk États-Unis la gaañoo ñu andi ko fii donc il faut ñu am une pensée pieuse si ñooñu mais ak magu koñ bi aussi. ak mag ñi si koñ bi yëpp muy mag ñi góor ñi ak jigéen ñi mais il faut ñu remercier jigéen ñi surtout parce que ñooy animer sax groupe bi groupe bu WhatsApp bi ñuy def di def information jigéen ñi ñoo koy animer xëy na tey atelier la bu ñu defoon rek ak les corps de métier yu waat nekk 37 mais ñoom ñoo si gën a actif que ce soit au niveau cotisation que ce soit au niveau animation donc loolu moom remerciement boo xam ne dañ koy def bëgguñu tudd tur mais ñu ngi nuyu remercier waa diaspora bi yëpp ak magu koñ bi yëpp aussi waaw ñu ngi remercier ñëpp